auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi fii ci Daaru Minam Taïf di liggéey Sëñ Moustapha Mohamed Déthié bi nga xamante ne si moom la jox Cheikh si yàlla dogal tey ñu nekk fii ci dalu waa Ndaam Lo ku ne xam na seen diggante ak Taïf mu mel ne ànd bu yàgg la ñu fas yéene seq moom waxtaan rek mu wax ñu liggéey bi njariñ li ci nekk ak Pastef bi ñu ci war a àndal ba taxaw ko ba mu jeex ñu jàkkaarloo nag suñ sëriñ di suñ kilifa di Sëñ Ndaam Lo bu Taïf kon Sëñ Ndaam ñu nuyoo rek soñ askan wi gën leen a jàjj ci liggéey bi nga xamante ni si Moustapha moom lay liggéeylu ñu gën ci am Pastef bañ a xaddi ba korok liggéey bi jeex kon Sëñ Ndaam bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon noo leen di fay nuyoo di rafetlu seen taxawaay macha allah di ñaan yàlla ci daje ngërëmal sëriñ bi di ñaan sëriñ Moustapha Mohamed sunu boobu yàggal ko fi loolu wéral ko defal ko bëggam waaye di ñaan sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi seen jëwrin moom itam sunu borom delloo ko ci sagoom ba mu àndaat ak ñun liggéey bi waaw comme ni nga ko waxee rek diggante Ndaam ak Taïf moom bu dee ci wàllu section bi Ndaam dafa bokk ci section Taïf waaye nag Ndaam dafa wut dalu boppam ndax bu dee ci Cheikh si mooy waa kër sëñ Modou Lo Mbere Moustapha Lo nag mooy ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Lo Mbere waaye sëñ Cheikh Lo dëgmal moom mooy jëwriñ ji moom ñun ñoo dal fii ànd ko njaboot ak sëñ Ndaam Lo Mbere gépp warkal di sant bu baax a baax nag ndax murid moom ndigal rek ni ñu koy waxee borom Tuubaa waxee tuubaa li abdin muridin saadiqin lahu bi xidmatin la ci jiital kon texeeg adduna ak alaxira sëriñ Tuubaa wax ne moom ñeel na murid bi nga xam ne aji dëggal la waaye rek bi xidmatin ci muy liggéeyal ab sëriñam aw bi xubin aw hadiyaati kon bu fekkente ne sëñ Moustapha Mouhamad dafa wax ne liggéey bi may liggéeyal sëriñ Tuubaa yéen laa ko bëgg àndal te mi ngi ci kanam kon mel na liggéey bi tàmbali na kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ne suñu borom defee la tawfeex ba fekkee ko rek fas yéene doolee góorgóorlu rek te xam ne liñ bëgg tey ak ëllëg mi ngi ci liggéey bi ndax borom Tuubaa moo wax ne waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu waaw da nga faj aajo képp koo xamante ni dafa sax ci di ma liggéeyal te lépp lu mu soxla rek lu mu sàkk na nga ko béy muy wax ne inna alladina saara'u fi xidmati fa lahum diyaaru wastal jannati ñi nga xam ne dañuy njëkkante di góorgóorlu ci di ma liggéeyal ay kër la wax ne moom lañu am ci digg àjjana kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp a ngi ci sëñ Modou Lo Mbere daan wax ne ndigal soo ci nekkee lépp lu baax maa ngi ko béy woo fenn dara kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek di ñaan sëñ Moustapha Mohamed yàgg fi yàgg noo digal nu yàgg ko jëfe rek kenn ku ne xam na ni mu ko waxee woon rek liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal borom Tuubaa yéen laa ko fas yéene àndal kon liggéey baa ngi sa kanam nañ ko waajal kon nag dafa mel ne liggéey boobu tàmbali na ku yàlla taw féexale nga fekk ko te yàlla def nga nangu te ànd ci war ngaa sant yàlla bu baax a baax xam ne ku yàlla nar a dimbali nga waaw te dimbalul yàlla rek mooy li am solo tey ak ëllëg waaw kon dama leen di sant bu baax di leen gërëm waaw ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek murid daal ndigal rek sëñ Mbay Falloo da daan wax ne maanaam di ko misaal ci ab baare njinde xam nga ci li muy yenu rek ci lay amee défense ci lay amee ne mu ne boo yërëmee baare njinde bi ba joxoo ko ab yenn yaa ko lor waaw kon nag ndigal tim mooy li nga xamante ni ci la taalibe bi mën a amee li mu bëgg tey ak ëllëg kon sëriñ bi jox nañu ndigal waaw moom wàcc na suñ ko jëfee wàcc na yàlla moo ci des te yàlla lu mu des amuti des kon daal leen bëgg lépp tey ak ëllëg mi ngi ci liggéey bi waaye nag ñu doolee góorgóorlu ba fas yéene niñ ko tàmbalee rek ñu ànd ci ak pas-pas ak Pastef ba àggale ko ba jot jaajëf ji nga xam ne loolu mooy lépp solo macha allah sëñ bi doogu ñu la sax waaye daa mel da nga tudd ba wax section bu Taïf xëy na kon yéen mën ngaa xam lu bari ci biir liggéey bi ñu doon bëggoon a xam ba xam ndax le 4 lañ fi ñëwoon ba tey di le 13 ndax amagoon nañ 40% wala 50% wala 60% ndax liggéey bi mën nga ñëw doole tuuti loo xam ne xëy na rek yàlla mën naa dogal ay fan rek ñun mën nañ koo commencé natt léegi ci fan yoo xam ne xëy na lépp mën naa yeween waaw tubaarkalla liggéey bi comme ni nga ko xamee rek moom dafa xaw a yaatu nag dafa yaatu lool ndax ci loo xamante ni nañ koy ni ko jëwriñ joxe woon muy sëñ Moustapha Dieng général dafa waxoon ne maanaam yaatuwaay bi mi ngi toll ci 5 kilomètres sur 6 loolu nag boo ko dee xool da lay jox 30 kilomètres carré 30 kilomètres carré rek dañu war a xam ne doonul lu tuuti te it gor tim doonul lu gaaw waaw bañ a yàkkamte rek waaye wax dëgg yàlla mi ngi dox maa ngi ciy waxtaan ak gars yi léegi fi ñu toog rek ma ne leen boo jaaree fi nga xamante ne liggéey nañ ko noppi da nga naan moom liggéey bi daanaka dara desu ci waaye boo xoolee ci li nga xam ne day des tamit da ngay jàpp ne kon dara jógu waaye kon nag nañ doolee góorgóorlu te xam ne rek li ñu jàpp woon bu ñu ko tëbàyyi rek léegi tey ñu jot jaajëf waaw bu ko defee fii ci section Taïf nag maanaam numéro 9 bi fi lañ dal waaw dal fi ak yeneen section lu mel ne Kaolack lu mel ne Ngengue nag wax ne fii la war a dafa gisaguma waaye jàpp naa ne fii lañ war a dal ak lu mel ne Mbacke Bawol waaw ñun ñëpp fii lañ war a dal ak section Taïf ak seex yi nga xam ne ñoo dëkk biir Taïf ak Bayla ak yu demee noonu ñun ñëpp fii lañ dal waaye wax dëgg yàlla mën naa ne bu maanaam li nga xam ne moom mooy coiffure numéro 9 bi moom bu doon juróomi xaaja mën naa ne moom ñetti xaaj yi moom jàll na
ndax bu dee ci wetu penk gi moom mel na ne moom foofu moom maase na ba jëm ci daara ji bu dee wetu sow gi tamit dem nañ ba ci profo ba ci daanaka mën naa ne waar bi jiital jëm ci daara ji rek xanaa li des ci diggante ñaari daara yi xëy na moo ci bëgg a des ak diggante bu tuuti kon daal dama ko doon xayma daal damay wax ne daanaka mën naa ne moom fii moom 40% yi moom moo ci war a waaye 60% yëpp moom romb nañ ni nga ko waxee noonu waaye nag doolee góorgóorlu xam ne niñ jàppoo rek doon noo ngi sant yàlla baax a baax ndax gis naa ne juróom-ñaari équipe yi nga xam ne moom lañ doon leen déparé woon fii ci dalu ndab bi équipe bu ci ne xam naa ne gën gaa ne ëpp na fukki nit ci ñi yor baramine ñi yor ay xepp ñi yor ay pic ñi yor ay pelle noonu lañ ko def juróom-ñaari équipe yooyu ba léegi manqué lañ déparé woon ci le 4 boobu ba léegi noonu lañ continué bu ñu xëyee 6 heures la ñuy soññee maanaam mën naa ne 5 heures sax 7 heures daal danañu fekk ci waar boobu ñu tàmbali waaw buñu nee ba bëccëg ñu ñëw xéwlu si buñ dalloo delluwaat buñu nee ba jant bi suñu dikkaat noonu lañ ko toppee boobu ba léegi daal ñu sant yàlla baax di ñaan yàlla ñu ci daje ngërëmal sëriñ bi rek tabarakalla waaw jërëjëf sëñ bi macha allah kàddu yi am na solo lool macha allah ñi ñaan suñu borom rek yàggal seen taxawaay ngeen yàgg topp ci gannaaw suñu Moustapha Mohamed yàgg ko liggéeyal yàgg am ay ngërëmam ci barke borom Tuubaa kon sëñ bu fekkente ni amul kàddu yoon yi doole waat rek ñu def ñaan rek jàll ci biir liggéey bi incha allah waaw xam naa doolee góorgóorlu rek maanaam la sëñ Bay Fallou daan wax rek naan mënumaa raw ci course moo déw daal waaye course bi ma nekk soxla ma ci desim kon ñu xam ne course jamono ju ne course la wax nañ ne suñu rijaal sekk ma sonn ko wax benn ndongo bi doon wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall raw na mu ne ma ndongoli loo wax mu ne ko damaa wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall raw na mu ne ko raw maam Cheikh Ibrahima Fall kenn nattabliwu waaye damaa bëgg nga xam ne dimanche bu ne course la kon nag nañ xam ne maanaam la sëñ Cheikh Ahmadou Ba Gaynde Fatma daan wax rek ne jiitu ji daal lañ amoon ku def la ñu amoon am la ñu amoon ku def lu ko ëpp te am lu ko ëpp yàlla moom du jeexal kon nag nañ doolee góorgóorlu te xam ne tey cër yi tey la fi gën a nekk sunu borom lam mënoon tey la ko gën a mën bu fekkoon moom maanaam sunu borom daal mooy ki nga xam ne lam la may boo ko bëggoon delloo fa mu ko jëloon dara du fa xajaat kon nag ñun ñi nga xam ne yàlla def nañu jamono te suñu saa moo xam ne nan xam ne sunu cër sunu sens sunu lépp ci suñu saa bi la nekk loolu lay góorgóorlu ne ko dann rek mooy sunu Sëriñ Tuubaa la mag ñi amoon Sëriñ Tuubaa ñi jamono te Cheikh Abdou Sa am ko Cheikh Abdou Sa ba ci Sëriñ Cheikh ba ci Mouhamed Mbacké nit ñi mën nañu am ci moom mi lu ko ëpp wala mën nañu am la fa mag ñi amoon wala ñu am lu ko ëpp ndax ña fa mag ñi amoon rek fa la ñuy tàmbale ñun ni ko Cheikh Abdou Sa Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma da wax rek binaa wal xalaf ala athari salaf kon nag nañ doolee góorgóorlu te ànd ak pas-pas ak positif ak sellal te xam ne loolu mooy tax a jëriñu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala nasr minallahi fatafa fayama ladi ila darayan wala ma yasuna bi ahwalina kullu asbil jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam